abonné leen chaîne MEF7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement. moo tax président de la République nii xale yi amuñu lu ñuy mën naa ni regretter wala lu ñuy jooy naturellement ñun ñëpp suñu souhait moo doon équipe bi gën a mën naa ni performer mooy atteindre yeneen niveau quart de finale dem demi mooy suñu souhait mais comme ni ko président la waxee les performances se bâtissent donc dans le temps. Aujourd'hui nous avons réussi une performance mooy qualifié 2 fois successives dem coupe du monde c'est pas évident. soo gisee Maroc tey ñu leen di féliciter ni ko président la waxee ci seen performance mais Maroc toog na 36 ans avant muy qualifié waat second tour donc day wane rek ni en fait la haute compétition c'est un travail de longue haleine qui se construit dans le temps et aujourd'hui Sénégal toll na foofu d'abord première satisfaction mooy le fait que ñu nekk champion d'Afrique Sénégal mën naan depuis 60 ans ñu ngi ñaan loolu mu ngi soog a am. beneen bi ñu qualifié 2 fois consécutives coupe du monde muy loo xam ne également performance la am na équipe yu bëri yu ko amul tey Italie nga xam ne ça fait partie des meilleures nations de football demul coupe du monde Allemagne dem génnul sax phase de poule c'est pour dire simplement aujourd'hui ni coupe du monde jafe mais également ñi nga xam ne tey amutul benn équipe bu ndaw yàlla nag su suturaale Sénégal mu dem fa ñëpp peut-être xam ni niñ fa demee dem nañu mais suñu équipe nekkul woon au complet ñu am l'une de notre meilleur joueur notre meilleur athlète demul mu blessé mais également ñu ñafe ba qualifié mais également ñu dem 8e de finale suñu joueurs yoo xam ne également c'est des mën naa ni ay majeurs lañu wala bokk nañ ci nga xam ne ñoo gën a xarañ bokkuñu ci départ yi ci classement yi ñi blessé wala ñi am carton malgré cela ñu tenir mais devant une équipe boo xam ni ci 5 meilleurs au monde yi muy Angleterre amul nu ko président waxee luñ ciy rougir mooy lu ñuy am gàcce amu ci moo tax dañu war a encore encourager xale yi encourager équipe nationale gën leen a ñaax mais également ni ko président waxee dinañ def tout ba gouvernement bi continuer di leen accompagner pour li nga xam ne moo ne suñu kanam muy par exemple Coupe d'Afrique bii di ñëw ñu maintenir suñu titre mooy ñu dem Côte d'Ivoire pour maintenir le titre mais également travailler encore pour qualifier waat incha allah rabbi ci coupe du monde bii di ñëw bu 2026. waaw critique moom du ñàkk mais pression d'une manière globale xam nga mën naa ni représenter sa réew représenter sa peuple yombul surtout peuple boo xam ne dafa nekk peuple de football. wala peuple boo xam ne dañu bëgg football ama Sénégal dañu bëgg football. Sénégal dañuy dund football. moo tax dem représenter leen ci compétition bu toll noonu ak seen i attentes ñu xam également seen i ambition yombul moo tax président de la République dafa comprendre li nga xam ne mooy haute compétition mais également moom day président aussi dafa xam football ndax da ciy commentaire ma xam ni bëgg na football da koy suivre mais également mu ngi ci am ay connaissances yu bëri ba tax na li mu wax moo ci nekk mooy dañuy war a bâtir donc c'est tout un processus pour am une équipe boo xam ne dina mën a egg quart de finale egg demi ba egg finale ndax bi ñëw dajeeg Angleterre wane na ni équipe bi c'est vrai on a une équipe compétitive mais am na ay yoo xam ni ay secteurs yoo xam war nañ ko améliorer pour mën a nekk au même niveau que le top des 5 wala des 10 meilleures équipes tey nous sommes ci 16 meilleures équipes au monde yi mais ambition bi mooy ëllëg ñu bokk ci 8 meilleures yi bokk après ci 4 meilleures yi ba après bokk ci 2 meilleures équipes yi ba jël coupe du monde c'est un processus ñu ngi ciy liggéey donc je pense également l'encadrement technique en est conscient les joueurs aussi en sont conscients et nous au niveau de l'État nous sommes conscients également comme ni ko président waxee dañu war a yokk les moyens yokk encadrement bi yokk jàppale leen et loolu président de la République joxe na ci ay instructions yu leer pour ñu continuer di leen jàppale. non xam nga c'est tout un système moo tax loolu c'est une mën a analyse très réductrice ñu daan ne coach bi la mais c'est ni ko président waxee pàcc yu bëri la au niveau de l'État est-ce que def nañ li ñu waroon def yëpp je pense président Senghor wax na ko État bi président de la République depuis le début depuis plusieurs années d'ailleurs depuis une dizaine d'années lépp loo xam ni mooy besoin équipe nationale da koy mettre en place day def sax ba def loo xam mën naa ni day ëpp ndax dañuy def tous les moyens lu ñu laaj mu jox ñu te loolu defe naa ni encadrement technique fédération ñëpp d'accord nañ ci ba tax na kon 14 milliards yi mu ñuy jox loolu suñu laajoon lu ëpp loolu sax mu jox ñu ko ba tax na kon engagement boobu l'engagement politique du chef de l'État est déterminant beneen bi mooy l'encadrement technique ñoom ñoo yor les aspects techniques ñoom aussi
bi match bi jeexee sax kon l'Angleterre posé nañu ay questions wax nañu aussi ak xale yi ne leen malgré li ngeen doon def ñu naan Sénégal est une équipe performante su ngeen demee en club remettre leen waat en cause mooy xoolaat leen seen bopp xam ni lu ngeen liggéey doyul mooy gën leen a performer gën a liggéey pour renforcer seen performance ndax loolu un peu la ñu Angleterre wan mooy wan ñu ni c'est une académie li ñu jàng dañ ko appliquer daal di koy ñu koy wan kon lu ñu mën am un Kalidou Fadiga un Kalidou Koulibaly en club mu performant à Chelsea nañu mën a xam ni war na yokk liggéeyam noonu la ko jour bu ne war a remettre en cause boppam pour mën a nekk au même niveau que le top des 5 te loolu ñoom ñëpp loolu liggéey la xale yi ils sont conscients l'encadrement technique ñu aussi au niveau de l'État on doit peut-être renforcer les moyens malgré wax naa président gis nga li muy def te pare na nee na pour renforcer les moyens pour ñuy mën a dem di affronter yeneen équipe yu nekk même au même niveau que l'Angleterre pour ñu ni ñuy performer te loolu def naa ça demande beaucoup de moyens et le chef de l'État a donné les instructions pour que loolu ñu liggéey ci